même dama ni kuma deg ngay jappale alcorane wala nga def ci alcorane lo xamanteni day tax mu gëna yaatu Sénégal dinañ la tuddu ci émission bi ndax émission bi alcorane ko mom kon monsieur le ministre bi nga xamanteni moy Coumba Diouf dafa nani ma Coumba Diouf nga xamanteni moy ministre conseiller la mom la gis mu ubbi mom tamit dara ci soufu kërëm jël fa xalé yu bari di leen jangal té duñu fay dara. Kon donc monsieur le ministre contane nañ lol ci lolou tax gis na ko ci Sénéweb ñu woné ko ci machallah defal ko ci reportage mu jël xalé koñ ba yépp xalé yu bari ni il faut ku ñu jangal leen alcorane ndax Seigne Touba alcorane la bëggoon kon lolou amna solo té lolou wa akhlu qur'an war nañ ko xam kon monsieur le ministre conseiller ñu lay vraiment di la gëreum ci lolou comme niñ ko défé ak as ndaw ndukuman nga xamanteni daara ju mag joju tamit mu ubbi jël xalé yi defal leen ba defal len terrain de football ak terrain de basket lepp hein sen neek yi ay clim la ca def pour bu clim bi pané rek def na ci ngandi ventilateur bo xamanteni meuna continuer upp xalé yi ak commodité yo xamanteni amul sax xeyna ci école française bi kon ñoñu ñu wara di tuddu lañu ak ku ci melni Abdoulaye Dia seni ko nga xamanteni concoursam bu mag bi rawati na nak suñu xarit ki nga xamanteni moy suñu colère di colère oustaz Makhtar di colère sax imam di colonel Issa Ndiaye ñom dañuy jëngatu ci alcoranul karim bu baakha baax ak nak dina jaaxal ñu bari waye toujours nako tuddu muy gann geey nga xamanteni footballeur professionnel Sénégal motax ndam gis nga ko tan ndam rek la yam waaw chaque année mu organiser concours alcoran waaw and ci ak kuyate ak Sadio Mané ñuy neexal xalé yi kon gann geey dañ ko wara feussel tamit ba xamni xalé la bo xamanteni xalé bu téy ay valeuram la te dekk yamu nek ba amna moromam yu fa nek te musuñu xalaat lolu donc alcorane gis nga sax sama neveu yoyu nga xamanteni moy les jumeaux lo mayon na len kamil yu rafet yo xamanteni biñ ko tege ci réseaux sociaux yi ñepp contane kon gann ñu lay ñaanal yalla ci li ngay yëngatu yalla defal la ci tawfiq ak taysir.